lan mooy sama digal ci jàng alxuraan ndax dañoo war a jàng arab ba pare. dañoo war a xool ci atu xale bi ba pare. kon lu gën mooy jàpp alxuraan boo leen nekkee gune ci seen ndaw ndax ci at boobu nga mën a jàpp lu ëpp. waaye booy màgg dafay tàmbalee jafe. man ba may tuub nekk jullit nekkatuma woon xale. nit yu ma nekkaloon ay Mauritanien nee nañ ma jàpp alxuraan dafa man duub. waaye fiq dafa waajib aqiida dafa waajib. kon ñoom dañ doon jiital fiq ak aqiida ci kaw jàpp alxuraan. kon mën naa wax ne jàng arab ngir jàng diine bi dafa am solo. nit ñu bari dañuy jàpp alxuraan waaye duñu ko dégg. te alhamdulillah xéewal bi moo ëpp soo leen ko déggee. xéewal bu rëy la tamit boo leen jàppee alxuraan. waaye bu tànn waree am murabit alxaj mbir mu njëkk bi ma wax nee na ma ci jàpp alxuraan. xifdu shatrayn xayrun min qiraati wiqrayn. maanaam jàpp ñaari rëdd moo gën jàng ñaari saamu gileem. mu teg ci wa fahmu shatrayn xayrun min xifdi wiqrayn. waaye dégg ñaari rëdd moo gën jàpp ñaari saamu xam-xam gileem. kon dégg moo nekk ci kaw jàpp. te benn ci mbir yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci nit ñu njëkk ñi nee na antum fi zaman qalilun qurra'uhu kathirun fuqaha'uhu tuxaafiduna ala xuduudihi wa tudayicuuna xuruufahu wa sayati ala ummati zaman kathirun qurra'uhu qalilun fuqaha'uhu yuxaafiduuna ala xuruufihi wa yudayicuuna axkaama. nee na jamono jii amoon nit ñu bari yu jàpp alxuraan waaye xam nañ axkaam yi ay fuqaha lañu dégg nañu ko. nee na jamono dina ñëw ci sama umma dina am nit yu bari yu jàpp alxuraan waaye duñu ko dégg. loolu mbir mu doy waar la. nekkul ne jàpp alxuraan moo doy waar waaye jàpp alxuraan te déggoo ko moo doy waar. kon maa ngi woo nit ñi ak seeni doom suñu mënee gis ab jàngalekat bu baax dangeen war a moytu bu baax léegi ndax ñu bari dañuy naxe. kon dangeen war a gis ay nit yu ngeen wóolu te dangeen war a saa su ne kenn warul nekk ak xale yi kese rawatina góor yu nekkul seen mahram. xale yi waruñoo wét ak benn mag ku mu mënti doon te loolu mooy sunna. Abu Hanifa radiyallahu anhu daawul bàyyi ku amul sikkim dugg ci daaram. bañ ko laajee loolu nii la sama jàngalekat daan def loolu la tontu. xëy na amoo leen jafe-jafe yooyu waaye ngir ngeen xam la rek. kon dafa am solo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn ci màndarga bésu pénc mooy pédophile sàkku gone. te lii hadis la. yonent bi nee na yushtahal gulaam. ñenn nit ñi dinañ bëgg gone yi